yàlla magana yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax tey jii di amaat mbégte te di leen sant kenn ku nekk ci yéen te di la nuyu bu baax a baax te di am mbégte saa su nekk ngir mën a wax ci li nga xamante ni mooy kàddu aji sax ci kon suñu mbégte foo ko natt weesu na ko te ñi ngi ñaan yàlla mu dooleel ñu ba lépp li nga xamante ni ñu ngi koy gis mu mën a nekk mbir yi nga xam dañ ci bàyyi suñu xel kon kenn ku nekk si ñun loolu moo war a nekk ñaan yàlla mu doole ñu saa su nekk ñu mën a sax ci kàddoom waaye def li nga xamante ni mooy coobareem mbokk yi tey dañoo fas yéene jàll ci beneen thème beneen waxtaan bu am solo maanaam muy viol ñu koy wax maanaam siif nit ki wala sàkku nit ki ci anam bi nga xamante ni jaadul loolu la ñuy wax viol ci nasaraan maanaam nga forcer nit ki sëy ak moom ci anam bi nga xamante ni jaadul mettital ko wala fitnaal ko forcer ko moom ci boppam d'accordut wala te loolu bari na fi lool ci suñu dëkk suñu waxantee dëgg rek te yàlla tax da ngay gis yenn saay maam sax juy violer doom wala di ko sàkku wala baay ak i doomam nijaay yu demee noonu jarbaat du ci nekk ci biir njaboot yi da ngay gis ay viol saa su nekk te lu ci ëpp jigéen ñi ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund naqar boobu wala ñoom lañ koy teg saa su nekk ndaxte ñoom la ñuy forcer ñoom la ñuy dund loolu bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax dañ koy gis ci suñu réew yi lu ci bëree fépp ci àdduna si mu nekk li nga xamante ni ñi nga xam ñoom ñooy victimes yi saa su nekk ay jigéen la ñuy doon te ñooñ la ñuy sonal ci biir kër yi saa su nekk te yenn saay sax nit ki du am fu mu ko jooyee wala dafay rus a wax wala maanaam mbokkam ku ko jege wala papaam wala maamam ba tax du ko sax bëgg a wax waaye dafay dund loolu lu metti ci kër gi ñu koy violer chaque fois waaye du ko mën a wax ndax rus na ndax suturaal ba tax lor boppam waaye tamit li nga xamante ni moom la ci jëlee xale bu jigéen bi dafay mbir yu métti ndaxte mën na ko topp diiru dundam gépp mën naa yàq li nga xamante ak ndawam la ba tax mu jaaree foofu noonu am naqar bu rëy ci xolam bi nga xamante ni pour mu tàggoo ak moom dina jafe lool dafay loo xamante màndarga buy des ci moom marque boo xamante ni mën na ko topp diiru dundam gépp kon li muy yàq bari na saa su nekk waaye tamit war nañ cee bàyyi xel maanaam li nga xamante ni moom mooy siif wala violer nit ki ci sàkk ko ci anam bi nga xam ne jaadul maanaam ki nga xamante ni moom moo koy def dafay mel ni kuy jël maanaam dafay jël yaramu ki nga xamante ni moom la koy def maanaam daal di sóobu ci mbir moom daal di koy def ci anam bi nga xamante ni day sëy ak moom maanaam te moom sax du ci bàyyi xel li nga xamante moom lay def waaye li muy topp mooy bëgg-bëggam rek li ko neex waaye li nga xamante ni moom mooy sàkku ni ki ci anam bi nga xamante dëppoon ak yoon dafay mbir boo xamante ni ñu ngi ko nit ki daf koy rey wala daf koy jëfee ngir faj li nga xamante moom mooy soxlaam maanaam am ay yéene wala ay bëgg-bëgg yu tar ci sëy li nga xamante moom mooy jigéen ci sàkku ko te ci noonu mi ngi dooree saa su nekk ci li nga xamante moom mooy xemem wala xool jigéen ci boppam xedd ko noonu ci boppam foofu la mbiri di tàmbalee te noonu ci boppam lay lawee di law ba nga xamante ni ki nga nekkal boo koy def sax la plupart doo ko tey wala doo ànd ak sa sago ndaxte yow sa bëgg-bëgg rek ngay xool ak li la neex waaye doo bàyyi xel mukk ki nga xamante ni moom ci boppam moom nga nekkal kon dafay mbir boo xamante ni xeemam la ci lu njëkk maanaam noonu mooy yóbbu nit ki ba mu def li nga xamante ni mooy mbir boobu noonu am na benn nettali ci Ancien Testament bi ñoo xamante ni ñoo bokkoon benn baay muy Tamar ak ki nga xamante ni mooy Amon nekkoon na koo xamante ni David buur ba moo nekkoon baayam ak Tamar waaye tamit Tamar nekkoon na xale bu jigéen bu taaru waaye Aman doon na ko xemem saa su nekk waaye di ko xoolu koon bëti koo xamante ni mag wala mag ak rak wala ñoo xam ñoo bokk bàyyi waaye dafa amoon yéene ak yëg-yëg bu tar xemem ko lool ba tax Aman woo ko ci fi nga xamante ni fa la nekk néegam ngir tëj buntu ba ngir sàkk ko ci anam bi nga xamante ni dëppoowut ak yoon munu Tamar génn mer yenn loxo yi am naqar bu rëy waaye gis nañ fa mu mujjee ak ki nga xamante ni moom mooy Absaloom li mu mujj def Amon daf ko mujj daal di rey ndax viol dafay bàkkaar bu rëy bi nga xam dafay jañ nit ki ci xool bëgg-bëggam
waaye xamul lan la ko mën a jural kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax na leen yàlla barkeel fii laa yem bu ngeen bëggee wéy di déglu dem leen YouTube ngeen abonné bés kolos bi ci li nga xamante moom mooy xalaatal ci sa mucc te noonu di ngeen mën a déglu saa su nekk maa ngi leen di ñaan bu baax ngir yàlla barkeel leen jërë ngeen jëf